بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسوس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. maa ngi nuyoo boo xamante ne bii bu sell la jëme ko ci ñëpp nag bàyyiwuma kenn di ko tàmbale ci ki ci mag ci ñi sant Mbàkke te nekk fi jotaay bi teg ci ki ci mag ci ñi nekk ci jotaay bi te sant Faal di nuyu doomi Cheikh yëpp di nuyu jàngkat yëpp di nuyu ñi doon sikkar ñëpp di nuyu jagleel nuyoo soxna maam Awa Mbàkke me ngir Cheikh Mouhamadul Fadal di ziyaare sëñ Mam Mor Mbàkke ak mbokki Mbàkkeem yëpp di ziyaare sëñ Mbàkke Fall di ci teg sëñ Asan mi nga xam ne moom wax ji leer na bu yàgg leeral na ko bu baax moom la fi sëriñ Cheikh jëmb yebal di siyaari sëñ Ahmadou Mbeng ak ay waajuram ak njabootam ak soxnaam ak ñi ko doon jàppale ci bés bi yépp di leen ñaan ngeen may ñu te dégloo tuuti bu ko defee nag bu ñu siyaaree ñëpp sant ñëpp dafa mel ni tey bésu sant Cheikh Ibrahima Fall la Baabul Muridiina ñuy santit sëñ Mbeng mi nga xam ne sëñ Cuun mi nga xam ne moom mooy njiitu liggéey bi fii di ko sant bu baax ci taxawaay bi ak melo yi di ko ñaanal di sàkk ci moom it ñaan bu baax a baax mu mel ni waxtaan wi ñu sant sëñ Buso li ko sëriñ Mbàkke Fall wax léegi rek nee na ko danga noo fuuxal te bu ma xamoon ne nii ngay def waxtaan wi day yàgg sëñ Mamoor it bu nu sañoon waxtaanam wi yàgg ndax wax na xisa boo xam ne dafa ëmb lépp mu koy sant bu baax a baax a baax mu mel ni nag tey dañu fekkoon ne dañuy jam bu fekkoon ne dañuy rëbb allah bu fekkoon ne dañuy rëbb ñu ne dañoo lare tey te lii ma wax lu wér la li ko def mooy sëñ Ahmadou Mbeng bi ñuy jàpp bés bi mu jàpp le 24 xamul woon ne yow ma Ashura lay tombeel xamul woon loolu te jàpp bis sunu borom jàppal la bis bi nga xam ne dafa bokk ci bés yi gën loolu yombul te ba nga koy jàpp xamoo woon ne ci lay dajal kon Ashura bi mu dajal te ñépp xam Ashura mooy lan di weeru tam xarit wii nga xam ne mooy tàmbali calendrier julliti xale yee nañ ñu may te déglu
dama wax ne bés bi dafa couleur boppam ba noppi suñ borom da cee def tawfiix ni sëriñ Saliou Mbacke mu baax ma daan wax tawfiixu sëriñ bi dafa nekk ci bés bi muy baat boo xam ne sëriñ Touba yàlla da ko cee may lu jafe tawfiix ndax dafa dajeeg weer wi fi sëriñ Touba bàyyi ko muy weer wi fi Cheikh Ibra Fall bàyyi ko ndax ñetti fanu tamxarit ci la fi Cheikh Ibra Fall jóge fukki fan ak juróom-ñeent ci tamxarit ci la fi sëriñ Touba jóge sëñ Abdou sëñ bi nee na sëñ Abdou Khadir ci la fi jóge mu ne nag sëñ bi nee na mu tombee teeg juróom-ñetti fan yi Cheikh Ibra kon sunu bés bi tey ñoo ngi ko def ci weer wi fi sëñ Touba jóge weer wi fi Cheikh Ibra jóge weer wi fi sëñ Abdou Khadir jóge ni ko sëriñ bi waxee mu dajeeg juróom-ñetti fan yi Cheikh Ibra juróom-ñetti fan yi Cheikh Ibra defe naa ne képp kuy def dara sun borom dimbali la ba mu dajeeg lii war ngaa xam ne sa ñaan yëpp nangu na kon noo ngi ñaan sirru yooyu nekk te daje ci bés bi tey yàlla na ko sun borom wàcce ci ñun ñëpp mu mel ni ñetti fanu tam xarit boobu fi Cheikh Ibra jógee dana am lu ma ci nettali balaa ñu tàmbali waxtaan nga xam ne Cheikh Ibra Fall moo jubboo ak boromam Cheikh Ibra Fall ku ko xam ne Cheikh Ibra lim mën a def ci nit mën ngaa wër àdduna ba mu daj doo gis ku ko man ñu néew a ko man bokk ndax am na ku ko man te dama ci nettali xisa ci tamxarit yi mu tombeel dañu màggalu Cheikh Ibra ba ci suba ga ma toog ci wetu sëñ Cheikh Fall Baye góor ca Touba Fall muy ñeenti fan yi ci suba teel gi am ku ñëw nuyu ko di jooy daan ne ko sa góor ga de nelaw na ndekete baayam lay wax te sëñ Mbàkke Fall xam na ko mooy Baye Mot Touré ma dëkkoon tëgg Touré ca Touba moom moo ma ne moom Baye Mot Touré moo ma waxoon bi muy dund ne ma sëñ Fallou Fall taw Cheikh Ibra ci laa jëkk jébul te li ko def mooy sëriñ Touba moo ma boole woon ak moom sëñ Touba nit daana ñëw di ko jox boppam mu woo sëñ Fallou Fall taw Cheikh Ibra wala mu woo sëñ Modou Moustapha Fall jébbalaat ko kooku lu doy waar laa leen di wax ngeen xam ne Cheikh Ibra digganteem ak sëriñ Touba kenn mënu ko xiyaas ku toll ni njébbalu ndax Baye ma Touré nee na ma dama daan ub ay làmb maa ngi ñëw nag ci li may wax nii ndax lu ma fekke la Baye ma Touré nee na ma dama daan ub ay làmb am mbër mu ma bëreel mu sëf ma nee na ba ma mbër mi sëfee ba làmb ji jeexee samay rongoñ di tuuru rek te du taxaw te xam nga loolu bu yàggee ci nit day faat nee na samay rangoñ di tuuru rangoñ yi tuuru ba nit yóbbu ma ci ki gën ñëpp muy sëñ Touba ne ko moom de da doon def yi fi caaxaan yooyu waaye ma turee ma ko nettali man ba mu ngi nii nee na dafa am lu ñu ko yen dafa mel ni àdduna lañ ko yen ndeke dañ ko sëfoon moo tax yàlla na yàlla musal ci sëf ci barki Cheikh Ibra ak sëñ Touba nee na ma xam nga nu ko sëñ Touba fajee sëñ Njaga ma ne ko déedéet mu ne ma daf ma ne topp sil ma topp si mu jël baaraamam bu tedd bi teg ko sama bët sama jébi def ma ni nee ma yëg liñ ma safoon wadd mais daf ma ne topp si rek ma topp si mu def ma nii rek nee na sëf ba daal di rob ci saa si yëggatuma dara mu ne nañ ma wool sëñ Fallou Fall ñu wool ko sëñ Fallou Fall moom Cheikh Ibra Fall mu ne ko àndal ak moom bés penc dinaa la ko laaj kon sëñ Touba ku wóolu woon Cheikh Ibra la wóoru waa këram sëñ Modou Moustapha Fall it Baye Ibra Mbóoj ma dëkkoon Thiès tuddoon Sengaan Fatma te mu juddu sëñ bi xam na ne li may wax lu ma xam la ndax maa doon denc doomam looloo gën a wóoru li may wax sëñ Mbàkke xam na li may wax dafa juddu silmaxa bàyyam ne duma jur doom ju silmaxa dama koy rey waa ceddo yi lu ne def nañ ko duma jur doom ju silmaxa dama koy rey ab jigéenam daal di jooy ne ko muumin la xamul dara tegul boppam lii mu ne ko sama yoon nekku ci moo tax koy tiitaru naan ceddo laa xamoo li ngay wax
mu ne ko teeg ma ko sarax bokk may ma ko, am na ku ne ci penku bii loo ko jox mu jël, moom bañul benn mbindeef. ndekk sëñ Tuubaa la bàjjanam bi di wax. mu ne ko jël ko yóbbu ko bu ma ko gisati, waaye boole ci ay jaam ak ay fas. ba mu jëlee jaam ña ak fas yi ànd ak moom ba ñëw ci sëriñ bi, sëñ Tuubaa ne ko jaam ña ak fas yi moom delloo ko, waaye moom mi dinaa ko defal loo xamante ne lii aw askanam yëpp bu bis pénc ci la ñu jëriñ. daan ne ko noo tudd, mu ne ko Sengaan, mu ne ko Ibrahima. daan ne nañ ma woowal sëñ Moustapha, nañ ma woowal Moustapha. Cheikh Ibra bokk ci. sëñ Touba bu masaan wax nañ ma woowal Moustapha sama moom, sëñ Mourou Moustapha Fall lay wax, waaye bu nee Moustapha rek sëñ Mourou Moustapha Mbacke lay wax. foofu la ko Cheikh Ibra àggoon. lii ma leen di wax ni nag du ay nettali, Baye Ibrahima Mbodj ma ko nettali, ndax maa doon denc doomam. te sëñ Mbacke mii xam na lu wér ci li may wax, lu wér laay wax. mu woo sëñ Modou Moustapha Fall ne ko àndal ak moom, bis pinc dinaa la ko laaj. xese yooyu su ma ko toppoon sax mën naa jeexal guddi gi. nee na sëñ Modou Moustapha Fall ànd ak man. nee ba benn bés nit jóge Ndar ñëw di jàng wala fale Cheikh Samba Diarra naan Cheikh Ibrahima moom raw nag maasam te dee su ko jot. Bamba ko seppi mu raw yaaram bi naam Fall xat fuxta haaroona fi juudin wa fi karamin, sa maas gi tey ji yàcc sut yaaram bi naam Fall siwal mbakki yi ne hum saadaatu naa abadan. koo xam ne du ñoom na xam ne du yow yaaram bi naam Fall lakkal wilaayatu bayna naasi zahiratan, sëkk wali yow jëkk a feeñ yaaram bi naam Fall. di woy yooyu mu dugg sëñ Modou Moustapha Fall lool mu ne man de woy yi bu ma sañoon di ko dégg bés bu ne, ndax day yokk sama taalibe. woy Cheikh Samba Diarra Baye Ibrahima Mbodj nee na ma jooy ne ko man aw may bët, waaye bu ma amoon bët balaa may tëdd ci lal lu mu bind dinaa ko mokkal, ndax nee na boo pas-pas rek laay waxe. mu ne ma Ibrahima Mbodj ma ne ko Fall, mu ne ma noppil bul jooy, dinaa ko def ci yow. nee na damaa tëdd bu guddi sëñ Modou Moustapha Fall ñëw taxaw ci buntu bi ne ana Ibrahima Mbodj. ma ne maa ngi nii Fall, mu jóg dajeeg man ne loxom ba dal ci sama dënn ma jaaxaan, mu jàll ca buntu sarele ba. nee na ba ma xëyee laa mokkal jës bu mu waaye bu mu xaddimaat ak wolofalu gànnaar ak jës bul Mansuur. nee na ci wenn xët la ko sëñ Modou Moustapha Fall defee sama dënn. ñu naan Cheikh Ibra doonul dara ci xasida yi, moom mooy xasida. danaa ci waxtaan nag ba ngeen xam ne Cheikh Ibra Fall du moroom. fooye gi ñu koy fooy kooku dafa kawe, dafa sori. ma ñëw nag ci ki ma doon wax ci tamxarit ji, Baye ma Touré bi mu waxee ne ko doom ji Abdou Touré bi mu ne sëñ Cheikh Fall sa góor ga nelaw na, dama leen bëgg a wax luy Baye Fall rek jëkk ngeen teel ko xam. Baye Fall moom du lu kenn xam, ku dul borom Baye Fall xamoo luy Baye Fall. Njaga ma ne ko Fall, mu ne ma Touré di amoon na lim bëggoon. Baye Fall yaa ngoog saa fu ma masaa nuyu buy tàgg toog man daf ma ne tànnal ma bis, man duma koy faatu bés bu nekk. nee ma ne ko ban bés nga bëgg, mu ne bés bi Cheikh Ibra nelaw. mu ne ma biig la fanaani Touba, moom it biig la nelaw. sëriñ bu mat sëriñ yi ngoog, taalibe bu mat taalibe ngoog, Cheikh Ibra mooy waaja. xam nga ne ñii tànn seen dund di ko tànnaloo fi nekk ñëpp kenn ku ne war ngaa fasaat bu baax a baax ñaan li nga bëgg, fas li nga bëgg, xam ne ci bés bii di nga dajeek moom. li tax nag ñu daje sunna la, farata la, ndax waxtaane gaa yu baax yi yàllaa ko jëkk a def. alxuraan ba mu daj sun borom nit ñu baax ñi la ciy waxtaane di ko nettali Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ko wa kullan naqussu alayka min anba'i maa xat sabax wa xat aataynaaka min ladunnaa zikra.
di nettali yonent bi ne ko ña la jiitu woon laa lay nettali seeni mbir bëgg nga jóge ci amuk fàttaliku xam fooy teg sa tànk defe naa loolu la ñu doyee bés bi waaye defuñu ko mooy ak taalibe xam lan mooy Cheikh Ibra Fall mu mel ni nag danañ ci génne yu bari waaye nag dafa mel ni ñu toogee nii ci jotaay bi rek li tubaab di wax inspiration boo ko ci amee rek mën a waxtaan xam ne Cheikh Ibra bokk ci ndax kii dend ak man sëtu sëñ Mat Jaw Paxa la kii ci tegu sëtu sëñ Musoobe la sëñ Mbàkke Buso kii ci tegu di sëñ Mbàkke Fall ñu tudde ko maam ñu tudde turandoo Maam Mor Jaara Cheikh Ibra ko tudde te Maam Mor Jaara moom meññi sëñ sëñ Maam Mor laa bëgg a wax waaw sëñ Maam Mor Jaara maamam sëñ Mor Soxna waaw dama bëgg a wax ne rek sëtub sëñ Maam Mor Jaara la te li tax ma koy wax nii xam naa li tax sëtub sëñ Afiya ngi fi doomu sëñ Abdou Salaam Amar a ngi fi yéen a ngi dégg doomu sëñ Omar Fall a ngi fi mu ngi ni li toog te sëñ Omar Fall doom ji mu tudde Cheikh Ibra day waxtaan ñëpp xam nañ ko Lamp Fall ñii fi toog ñëpp ku ci nekk mën na laa génneel digganteem ak Cheikh Ibra seen maam yi kii toog maamam dana Cheikh Ibra ilayka ayaaman law dara naasu xiila la jaadika naa un wa subulu ila sabilika waaw ne ko bu nit ñi xamoon Cheikh Ibra yaay kan kenn dootul des fenn moyen de transport boo déggati nit dugg ko rek ci yow la jëm si nit dootul am soxla ci kenn bu la nit ñi xamoon loolu sëñ Mat Jaw Paxa ko wax maamam moo ko wax Cheikh Ibra sëñ Moulay Bousso mooy maam la ci sëñ bii toog wala sa baay la nee na moo jur yaayam far sëñ Moulay Bousso bi Cheikh Ibra nelawee dane walal kiraamu wa walal xusnu yaa asafa ala sammiya bi xalilillahi man sharufa sa maam loolu la wax Cheikh Ibra dana bànneex dana naqare ngi soog a am ci àdduna bi Cheikh Ibra demee nee na kiimaan a ngi soog a dem bi Cheikh Ibra demee ñu ne ko kuy Cheikh Ibra mu ne ala sammiya bi xalilillahi man sharufa nee na kookoy Ibrahima mi nga xam ne xaritub yàlla la te yàlla boole na ko ci sorafaa yi ñi mu tànn ñi mooy Cheikh Ibra Fall daa da koy ne akrim bihi min muridin haza martabat alla cheikha barran sadduxan bil huda kalifa maa ngi lay digal yow sëñ mu laay nee na maa ngi lay digal akrim bihi foo déggati mbirum Cheikh Ibra na nga ko teral ñu ne ko kuy Cheikh Ibra mu ne muridin haza martabat alla cheikh murid bi nga xam ne cheikh bu mës a wàcc ci àdduna sa dara jàngeek moom man lay wax nee na wallu naa ba tey ku ma séqalul dara ndax yaa cheikh ji mu wax te leeralu maam Saliou Fall ne cheikh yi lu ñu gaaw bu ñu la waxee fa lañ may fekk mais boobu ba précisé wul ne yaa cheikh rek nee na damaa defe ne man ngay wax barran sëñ mu lay bu sa nee na barran sadduxan ku baax ku dëggal kalifa bil huda nga dem ci Minanu Baaxil Xadim gis li nga xam ne moom la sëñ Basiiru wax ci diggante Maam Moor Jaara ak Cheikh Ibra Fall sëñ Basiiru ngi wax naan moom ci boppam moo bind mu ne du ma fàtte lii ma leen di bëgg a wax gëléem yi ak sëf yi Cheikh Ibra Fall daan wàcce kër Maam Moor Jaara ñu ne ko lu taxoon mu ne loolu Sëriñ Tuubaa ko digaloon ngir Sëriñ Tuubaa moo ko digaloon ci toppatoo njaboot ga ca moom kon bu ñu demee nag ba ñooñu nekk fii ci jotaay bi ñu xam ne kon sëñ Afiya sëñ Tuubaa mas na ko woo bu mu ñëw mu ne ko Afiya yàpp wu ca gën a dagan mu ne ko ginaar de moom Mbàkke am na solo
ndax bariwul jal te baax na te it dagan na. sëñ Tuubaa ne ko sëñ Afiya ginaar ku ko xool ci li muy jëfandikoo di nga ko bëgg mu ne ko déedéet nag moo gën a neex ci yëf yi gën cee baax gën cee bon lu muy jëfandikoo yàlla moom moo doy war ah xoolal loolu xam nga ginaar kuy xool li muy jëfandikoo doo ko lekk de gisoon naa waa ju ñàkk bopp am njaay naan du lekk ginaar ndax ne li muy jëfandikoo mu ne ko yaa ñàkk fay de mu ne ko ndax ginaar ku ko xool ci li muy jëfandikoo di nga ko bëgg mu ne ko déedéet mu ne ko te moo gën ci ndawal yi mu ne ko déedéet mu ne ko yuura faala nga bul xool kennam sëñ Tuubaa ne ko bul xool kenn yaa ko jur bàyyam sëñ Mbàkke Fall lañ ko tudde turandoom di Maam Mor Jaar kon nag bu ñu toogee ci jotaay bi mu demee nii soxna maam Awa xanaa lu nit gàtt nopp xam nga diggante sëñ Fall ak Cheikh Ibra dama ci wax rek xisa boo xam ne bii sëñ Cheikh Mbay Yaram moo ko nettali te yàlla baax na bi mu koy nettali sëñ Mbàkke Fall ma nga fa ca Zingooña sëñ Mbàkke Fall mi ngi toog sëñ Cheikh Mbay Yaram waaw te sëñ bi nee na moo ko santoon waxtaan wa ca sama kanam la sëñ Cheikh Mbay Yaram ne damaa ñëw siyaare sëñ Fallu wax yu jëkk yëpp sax jarul wax nee na ñu toog tuuti mu ne ma demal maasaleel ma ci suuf si laa bëgg jullee tey Baay Fall sëñ Cheikh Mbay Yaram nee na ma maasaleel sëñ Fallu lalul dara daal di dem neewuma kay julli nee na ma dem toog nee na ba ñu jullee ba ma dégg ne ñu ngay waxtaan ma xam ne julli nañ ba noppi ma dugg si mu ne ma ko ak Baay Fall ma ne ko waaw mu ne ma diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra de lu naqaree xam la moo tax gaa yi teey leen sëñ Fallou ku mu ne lu naqaree xam ne la kenn xamul lu mu doon seen diggante lu naqaree xam la neexut a wax daal di wax loo xam ne ndeysaan boo ko waxoon jàngkat boo xam ne bii ndeysaan amul ndimmal da koy daal di weddi daal di ne sëriñ Tuubaa mës na julli xoolal sëñ Tuubaa ci saayir ni mu toll Cheikh Ibra doxi ko ginnaaw war ci kawam bootu ci ginnaawam sëñ bi sëgg di julli yëgul sax ne nit yéeg na ci kawam waaw koo koy sëriñ waaye sëñ ba doon julli kañe dugg ci biir yére yi nga xam ne fa la bàyyi waa dëkk ba yëpp dañ ko dab waa dëkk ba yëpp fa la leen bàyyi de ku mu romb ne la màngoo sëñ Fallou nee na Cheikh Ibra war ci kawam sëñ bi yëgul sax moo tax seen diggante na ci nit ñi tey lii may wax nii de sëñ Mbàkke mooy seere si ne Cheikh Ibra war ci kawam ba mu yàgg mu ne cëpp jaar ca buntu sarale ba ne ab sëriñ nii lay mel dalay àttan fii àttan la fa nu jëm ne ba sëriñ Tuubaa noppee waxaatu ca dara kenn mottaleew ko waxtaan ku ko ñeme loolu waaye wuy leen ma ku ko ñeme Cheikh Ibra Fall ak sëñ Tuubaa neexu ñoo lijjanti de dégg nga sëñ Falloo ko nettali sëñ Falloo ne diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra neexu taxaw léegi nag Cheikh Ibra fi mu jëlee li mu yor ginnaaw wàllu yàlla nga xam ne loolu daf noo ëpp fan la ko jële keroog ba sëñ Tuubaa jëkki gis maam Seynabou Ndiaye soxna Fall jëgg moo ma ko nettali moo ne ba sëñ Tuubaa jëkki gis maam Seynabou Ndiaye dana maa ngi soog a xam Ibra Fall meloom bi fu mu ko jële te kat maam Seynabou Ndiaye kat jigéen ñi dégguloo sëñ Moussa Ka parabole bi mu def ne jaarama ndey Seynabou Ndiaye la soxna jaara yor di jaay yaa ko mosal waa njari njaay saw nañ rot na yaa texe loolu wax la maam Seynabou Ndiaye mag ñi nee nañu kar ba Cheikh Ibra gane jamono dane andi naa mbër ci làmb ji xaw ma fu muy bàkkoona loolu la wax de ba Cheikh Ibra gane jamono dane andi naa mbër ci làmb ji xaw ma nag fu muy bàkkoo ah bàkk bi de ak seen ba fii bàkk waa ngi ni sëñ bi maam Seynabou Ndiaye bu masaan gis Sëriñ Tuubaa daf koo bëggoon ba moo tax
waaw mel na mag nee na ma sëñ Tuubaa ñi ko xamoon ñëpp soo bëggee mu lijjanti la mag ñi dañ la naa bu rombee rek yuuxul rek jooyal day taxaw ne loolu lu mu doon jooy rek lay bañ a dégg buggul gis kenn ko am na xar bokkul ak ñun ñi nga xam ne koy jooy ñu naan baax na dafa gisagul dara sax sopp rek la noon dof lu rek ah wala ma yërmande googu ni ko sëriñ bi amee nee na rangoñ yi di tuuru bu ko defee sëriñ bi da koy dëfal waaye sëñ bi da ko mës a laaj benn laaj soxna Fall jëgg ma ko wax de ne ko soxna si bis pénc tur amu fa de kenn du woowe kenn ci turam ci jëf yi rek la ñuy woowe nit ñi loolu de ko dégg xam ne waxi sëñ Tuubaa la yow mar xiyam ko defe ne dañ naan baay njóogu ak baay galaay ak yooyu amu fa de dañ naan ana ñi daan jigaat ci yoonu yàlla ana ñi daan saraxe ana ñi daan woor ana ñi daan julli ba mu yàgg ñu ne ana fenkat yi ana moykat yi yàlla yi sàcc si ana ngeen sàcc si dajaloo taxaw fee di xoolante way saa yow ndekete kéemaan nga kat yow ndekete ci ñun ñi nga bokk waaw ku nekk nag ñi yenn la nga sàcc nag nga taxaw nag la nga sàccoon yëpp de waaye ñi sàccoon ay gëléem na ak ay kër sëñ bi ne ko yowmal xiyaam amul tur kenn ku ne la nga doon jëf wa wajadoo maa amiloo xaadiran kenn ku nekk sëñ Tuubaa lu wax alxuraan la ne ko yow nag laay laaj bu boobaa buñ la woowee nooy xam ne yow la ñuy wax sëñ Tuubaa ko wax ndey Seex Ibra de soxna si di jooy rek mu ne ko bu bis pénc di nga dégg benn baat bu ne ana ndeyu ki xettali jaam ñi bu boobaa wuyul yow la ñuy woo suñu maam Cheikh Rafal mam leen yaa ñu moom mam Seydou Ndiaye suñuy dundee suñuy dee jërëjëf jërëjëf dañu bëgg rek bu ñu fi jógee nit ñi xam ne kii du morom du maas du màppandoo du ku ñuy fowe du ku ñuy caaxaane gaaw la marale nit ak boromam ku ci gaaw la te loolu sëñ Basiiru wax na ko bu ko defee nag ba mu waxee loolu soxna si da daan soxna sëñ bi da ko daan woo di ko laaj soow am soow bu ko daan yut moom maam Seynabou Ndiaye day jiital ay sëtam yi fa ne ca kër ga yi Cheikh Ibrahima meññ bu leen jiitalee da leen daan yóbbu bu sëñ bi barkeeloo ci soow mi ba noppi joxaat ko xam nga nu mu koy def soxna Faala ma ko nettali ba tey de nee na day jël këll bi topp sëtam yi di ko sotti seen bopp yi bu leen ci sottee ba seen bopp yi weex furu mu daal di naan li ci des yàlla ndi ko naan ko moom maam Seynabou Ndiaye ne bu ko defee bu jugee nag génn sëñ bi di laaj sëtam yi ndax daf sëñ Tuubaa dafa bëggoon lu bokk Cheikh Ibra bu ko gisee day bég ba kenn du la ko mën a wax te man Serigne Saliou wan na ma loolu fekk naa jotaayam boo xam ne ci laa xamee ni Serigne Touba mel ci waa kër Cheikh Ibra te maa fekkee jotaay ba dégg nga bu ko defee mu koy def seen bopp yi Serigne bi di laaj sët yi ne leen xam ngeen lu seen maam jublu ci lii bu ko defee ñu ne cell rek mu ne dafa bëgg seen bopp yi mel ni yéen ñëpp dafa bëgg ngeen yàgg fi loolu képp la ci jublu xam naa ne weexaay boobu moo andi Baye Fall lu mu tuut tuut bopp ba day weex furu bu ko defee Baye Fall nag buy ñuulal day sonn lool day gis Baye Fall buy ñuulal te xamu ne fa lee lay jóge tudd ko Serigne Touba tuddoon rek la nde bi jaaw Baye Fall moom amul fenn ci àdduna waaw wëral yoon wi bi jaaw Baye Fall dëgg amul fenn te ndekete foofu la jóge soow mi sëñ maam Seynabou Ndiaye daan sotti ci boppi sëtam sëñ bi ne ko dafa bëgg rek seen bopp yi mel nii bu ko defee Cheikh Ibra ci boppam sëñ Bay Jaxate li mu wax ci moom dafa leer
bu toogee ca kaw ñu toog ci kaw bu waxee ñuy werantee ko weddee ko xul ba yàlla wàcce ci ñoom saaru xujuraat la ñuy soog a xam ne la ñuy def warul lawoon loola moo dégg wolof lawoon loola mooy tey jii ci Cheikh Bamba mi ba Cheikh Ibra Fall ñëwagul mbiram yaatuwul loolu na ko ñëpp nangu waxul ne maa fa jëkk ak yooyu waxu ko sëñ Bay Jaxate ne ba Cheikh Ibra Fall ñëwagul mbiram yaatuwut la wax ba mel nii bu ko defee nag Cheikh Ibra digganteem ak Serigne Touba liñ ci mën a wax rek lañ ciy leeral waaye am na ci loo xam ne la ñu Baye Tomb Deel waxoon Baye Mor Ndiaye Tomb Deel lam ñu waxoon maag sëñ Adama Sarr daf na waxoon ne dégg naa ngeen di waxtaan Cheikh Ibra yaag Njaga waaye nag bu leen wax kenn xam ngeen ko de wax leen li ngeen di wax rek mu dimbali leen dimbali nit ñi Baye Tomb Deel moo nu ko waxoon ne bu leen ne kenn xam ngeen ko ndax bu ngeen ko waxee rek wax lu ngeen xamul bu ko defee ndax lu ñore tool Cheikh Ibra ci nangam am na fi wala mu ne ndax ndima lu mel nangam te Cheikh Ibra joxe woon ko fi ndax am na fi wala mu ne ndax àlluwa ju mel nangam te jóge woon kër Cheikh Ibra ndax am na fi daana laaj loolu bu ko defee bu amul mu ne andil leen ma li fi am nga xam ne dafa taamu woon jëfi Cheikh Ibra bokkul ak ñi nga xam ne nag dañ naan ku dul julli du woor déggal loo laal ci moom nangam nangam xamuñu la def ko mas ne war ngaa am kër ci dëkk bi njaareem moo ko nettali sëñ Cheikh Fall ma toog mu ne ko dangaa war a am kër ci dëkk bi na la ko diw dem rëddali daal di koy joxuñ wet gi ñu war a dem sëñ Amadou nee na ba koo ko jógee ne ma ñàkk kër ga ne di dem ba benn bés ne sama doom ju ñuy wax maam ma sugu ndekete borom kër ga ka ko donnaat ma ngay jaay kër ga nee na maam ma jënd ko te xamul ne moomoon naa kër ga te mu naqari woon ma lool nee na mu ne ma bàyyi dama laa jëndal kër fii ci njaareem bëggoon laa bett jox la ko àddiya ma ne ko nañ dem waaye kër ga ma sëñ Touba waxoon Cheikh Ibrahima mu rëddal ma ko de moo ma gënal nee na maam ma dawal oto ba ci buntu kër gi muy kër googee woon ma ne ndekete sëriñ bi daa xam ne bu ko këlee rëddoon danaa ñàkk kër gi waaye Cheikh Ibrahima lu mu rëdd dootoo ko ñàkk moo tax jëf jooy jëf boo ko tàmbalee ci Cheikh Ibrahima jëf jo du yàqu te doo ko ñàkk dem na ba ci sax loolu moom sama yoon nekku ci waruma ko wax waaw waaw moo tax nag Cheikh Ibra wax ne léegi nag sëñ Bay Jaxate wax ne ba yàlla wàcc ci ñoom saaru xujuraat la ñuy soog a xam ne la ñuy def warul saaru xujuraat boo ca demee di nga gis fi Cheikh Ibra jële yoonu murid loolu defe naa ne waxtaane naa ko ay yoon jarul dellu si waat sëñ Alaaji Buso Tàmba damaa mës a toog ak moom ci Italie mu ne ma sëñ Ibrahima Buso sama baay ñu bokk ak soxna Awa Buso lépp sëñ Ibrahima sëñ Touba da ko mos a woo ba mu ñëw mu ne ko mbaa xam nga Ibra Fall mu ne ko waa dinaa koy gis nii de mu ne ko na ngeen wëlërante ndax seen kër yee jàkkaarloo ca àjjana na ngeen wëlërante ndax seen kër yaa jàkkaarloo ca àjjana nee na mu wëlërante dem wëlërante ak Cheikh Ibra waaye sëñ Alaaji nee na ma moom bi mu fi bëgg a jóge bi mu demee ba daanaka waxatul
dafa maasale suuf si ne nañ ko wool waa kër gi yëpp ñu fi teew ne waa kër gi yëpp teew mu bind ci suuf kuunu te Cheikh Ibrahima Fall daal di noppalu neen loolu la mujj bind benn ndigal laa jox sama waa kër man sëñ Ibrahima Bousso mooy mel leen ni Cheikh Ibrahima te kat fi ñu ko denc ak fi ñu denc Cheikh Ibrahima daa jàkkaarloo te sëñ Touba newoon na leen seen kër yaa jàkkaarloo ci àjjana boo ko defee nag Cheikh Ibrahima dafa am at moo xam ne genn kilifa gu mag dafa nelaw ci Sénégal Cheikh Ibrahima waxtaan wu rëy woo xam ne ci la leerale islam bépp ak coono bii ñu ciy daj ak yëf yi ci nekk yëpp keroog la ko Cheikh Ibrahima wax te kat benn waaye rek moo ne nangam bu mag jóge na fi Cheikh Ibrahima ne ko bu ko waxati nangam bu mag amatul nit ñi koy tuddoo waaye loolu amatul ci kaw suuf te am man gis naa ñuy tuddoo loolu ba tey te Cheikh Ibrahima nee na amatul waaw xam nga ne li gën a garaaw nag di tuddoo dara te amatul nga xam ne yàlla amatul fa yàlla da ànd ak sëñ Tuubaa daal kéemaan la mu Cheikh Ibrahima ne ko tur woowu amatul daan ne ko xam nga mag sëñ Bamba lu ñu àndi jamono mu ne ko déedéet mu ne ko naafeq yi la ñu génne si lislaam daan ne ko xam nga naafeq lu mu mel ci lislaam te moo bari nag ci jullit léegi nag dama yàlla jéggal nag yàlla moo xeriñ moom mi fexe ba andi suuratu munaafiqun waaw gars yi naafeq da ngeen defe ne ci yéeféer rek la na leer nag kon nag Cheikh Ibrahima nee na mag sëñ Bamba dañoo ñëw ngir génn si naafeq yi lislaam daan ne xam ngeen naafeq ci tool mooy lan ñu ne ko déedéet mu ne mooy jëmb ci tool day ñuul kukk jëmb ne day ñuul kukk borom tool ba di yaakaar waaye mujj ko tas yaakaar yi borom tool bi moo tax ma sëñ Bamba ñu ne nañu àndi yoon woo xam ne naafeq mënu ko Cheikh Ibrahima nee na naafeq lu mu la mën a wax ci lislaam du joxe boppam du jébbalu mukk nee naafeq lu mu la mën a wax ci lislaam du joxe alalam mukk des loxoy neen du ko def mukk naafeq lu mu la mën a wax ci lislaam du jébbaleeg njabootam du joxe deretam du joxe deram nee na nag moo tax mag sëñ Bamba ñu woote yoon wax ne naafeq mënu ko bu ko defee nag mu ne keroog la ne sama yoon wi deful woon lu ñu diglewul ku ko attan moo fi amul woon sama yoon wi deful woon lu yàlla diglewul kon nag nan teelu bu baax a baax te déglu nag li ñuy bëgg a wax nee na yoonam wi deful woon lu yàlla diglewul ku ko attan moo fi amul woon xanaa xamuloo ne waaw xanaa xamuloo ne Cheikh Ibra ci boppam wax na ne am na ay aaya yu ne ci alxuraan yoo xam ne booba Gosaas laa dem ci sëñ Matar Lo ba Gosaas mu ne Cheikh Ibra wax na maamam sëñ Mambay Lo ne ko Mambay na nit ñi def ndànk ci alxuraan moo tax yàlla na yàlla yokk leeram sëriñ Abdul Hakim Mbakke te tas ñu ci barkeem sëñ Abdul Hakim daana wax naan alxuraan li ma ci jaaxal wax na ko aw nit te kookoo nga ci jotaay bii ne ko alxuraan muy masi la mii sëñ Abdul Hakim nee na ko alxuraan li ci yéeme mooy lu mu firi tey bu ëllëgee du ko firi te gars yi ne ay ustaas lañ dañ ko mokkal ne dañuy gindi nit ñi bañ dajeeg seen borom te loo wax ñu ne nekku ci comme xam nga loolu toujours ci lay dellu si masi laa ngi nii sëñ Abdul Hakim ak ko wax mu wax ne sëñ Matar Lo ne Cheikh Ibra wax na sëñ Mambay Lo ne ko am na aaya alxuraan yoo xam ne ñoo mag fuuf alxuraan wàcc na lu yàgg ba ñu jëfe ko te booba dindi bi sax amagul jooju alxuraan neexul a dégg de daan ne ko am na aaya bu nekk ci suratu Safi Cheikh Ibra ko wax ne ko yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tuminuuna billahi wa rasulihi
wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun yaxfir lakum zunubakum wa yudxilukum jannatin tajri min tahtiha al anhaar wa masakina tayiba fi jannati adnin zalika fawzul azim mu ne ko maxtaar mu ne waaw mu ne ko aaya boobu ba muy wàcc seen maam sax judduwul aadama lu naqaree xamal nga ne ko booba ruuxi awliyaa yi suñ borom sàkk na leen bu yàgg ndax ñoom mag ñi nee na ci taatu garab la leen tëral di wax ak ñoom di leen laaj nee na ko aaya boobu ginnaaw bi yonent bi ñëwee lañ ko wàcce waat waaye wàccoon na bu yàgg Cheikh Ibrahima Fall la raw gaa yi de moo tax ustaas yii xam naa nag moom waxatee ñu ne ma ngi xulóowuma nag dama leen a bëgg dimbali rek ñu def ndànk waaw jàng ñaari téere rek bu ñu waxee nga naan ku dul julli du woor nangam di wax man gis naa sax ku wax ne Cheikh Ibrahima Fall kat bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi dafa jaaxle woon bay xàcc waaw gis naa ku ko wax nit xam nga ne loolu reelu na de sëñ bi mais ba noppi kat ca fenam yu mag ya mu ne kooko mën a fen waaw nañu wax dëgg gi rek daa mën a fen mu ne looloo tax Cheikh Ibra dafa xàccoon ba tuddee benn doomam benn sérifu naar sérif Asan lay wax nee na ginnaaw bi la sëñ bi dellu si mu dellu si waat sëñ Cheikh Fall daana wax fen yi ëpp na de wolof nag baax na waaye ñoo dàq wax la ci ginnaaw dëgg moom ci Cheikh Ibrahima mii nag la rawe bu ko defee sëñ Matar nee na awliyaa yi la suñ borom doon laaj question boobu yaa ayyuhal lazina amanu waaye nee na waxul ak jullit yëpp hal adullukum ala tijaratin ndax duma leen tegtal yoonu jaayante ak jëndante Cheikh Ibrahima nee na keroog la sama yoon wi judd mu nekk yoonu jaayante kese nee na kenn ku ne na bëgg naa ko xam suñ borom ne tuuminuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum da ngeen di gëm yàlla gëm yonent bi di jixaar ci seen alal ak seen bakkan loolu de moo gën ci yéen bu dee xam ngeen ni awliya yëpp ne diis na ñu Cheikh Ibrahima nee na keroog maa tàllal sama loxo ne suñ borom jox ma ko suñ borom wax ma la ca tegu keroog kenn ku ne bëgg ngay man sëñ Matar loolu laa dégg mu wax ko de ne suñ borom ne yaxfir lakum zunubakum yow moomu yàgg seen waa kër balaa ngeen di agsi fii jéggal naa leen balaa ñuy bind àdduna koo xam ne nag ba yàlla laata bind aadama la ko jéggaloon ku koy dégg safara boo yeboo nga préparé dem ca yow moom boo yeboo nga préparé sa wàll yow waaw sëriñ Daam Abdourahmane Lo dafa wax ci Cheikh Ibra melal ko xam nga wax naa leen ne leen bu fekkonte ne def nañ li ñu war a def gis nga université yëpp nit ku ñuul université yëpp Cheikh Ibra Fall la ciy jàngale ndax sànq américain bi wax na ko nee na Sëriñ Tuubaa du lu ñuy xam nañu jéem a lijjanti ko nu ñuy lijjanti ko Cheikh Ibra moo gën a wóor ñuy soplu ne dañuy xam sëriñ bi te sëriñ bi ne xaabat maqaami an siwa baax yi ku dul yàlla xamuloo ma waaye na ni abdun xadimun laa yarim xam naa dalay bëgg a noppal xam nga sëñ Tuubaa dafa yéeme waxin su la waxee loo xamul da cay teg loo xam waaye du la bàyyi li nga xamul ngay lang-langi mu ne xaabat maqaami an siwa baaxil karim ku dul yàlla xamoo ma waaye foog mu teg suñu loxo lañu noppaloo mu ne man nii abdun xadimun laa yarim jàppe leen ma jaamub yàlla buy liggéeyal yonent bi te du wàcc abdul xadimun laa yarim te Sëriñ Tuuba li tax nga xam ne bokkul ak ku yàlla bind kiimaanu islaam la Sëriñ Tuuba gis nga tey jii buñ ko doon defaral carte d'identité wala passeport buñ ko doon defaral passeport bi date de naissance bi ak ndey ji ak baay bi noonu laa ko mën a waxee daal damay expliquer ak adresse bi yëpp ay alxuraan la xamoon ngeen loolu ah Sëñ Tuuba
dama ne buñ ko doon defal carte d'identité buñ la nii nu mu tudd bul wax Ahmadu am na la aaye booy wax rek ñu xam ne moom ngay wax buñ ne nu mu sant am na aaye boo xam ne boo ko waxee dinañ xam ne moom ngay wax buñ la nee ban année la gane jamono ak ban weer ak kii benn aaye alxuraan ngay andi loolu mooy sunna de loolu mooy roy alxuraan de ah sëñ Tuubaa boo doon def waxtu wi mu gane jamono ci këyit noo looy def dafa am aaya alquran boo xam ne mu ngi tàmbalee charaa lakum mina diin maa wasi bihi nuuxan ba aaya bi jeex charaa lakum moo tax sëñ Musaa Ka ne ko bala yàlla yebal si fi ama charin booba mbooleem lu dul xubdu yaa di seen sultaani bala yàlla yebal si fii ama charin booba mbooleem lu di xutbu yaa di seen sultaani sëriñ Tuubaa ama charin la gane jamono te shariatul mutahara la yont bi doon woote si nga xam ne suñ borom dëppale na ko at mi nga xam ne moo tombeek ni ñuy woowee li yont bi jàngale sharia xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax ah sëñ Ousmane dégg nga li ma wax ah waaye sëñ Ousmane yooyu tamit nag sëñ bi moom xam na li ma wax sëñ bi ñii xam nañ li ma wax xam nga charaa lakum mina diin charaa mooy yoonal mooy shariatul mutahara ci la yàlla tënk yonent yëpp yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw mottali ko mbooleem xeet lañ doon def yëpp mu ñëw mottali ko ne innama bu istoli utammima makaarimal axlaaq baatu charaa lakum boobu ngay dégg ñu ne xat wulidal xadim ama charaa yàlla dafa bàyyi ba calendrier bi di dox ba tolloog charaa sëñ Tuubaa gane jamono lëkkum ji 90 la te loolu boo koy firi mooy yoonal nañu ci yéen charaa ji la gane jamono lëkkum ji la waroon na dund loolu moom defe naa ñëpp xam nañ ko sëñ Tuubaa 90 ans la waroon dund moo tax kenn xamul lu mu doon te 75 ans la dund fukki at ak juróom yi da ko maye ñetti juróom la ko séddale ñetti nit dindi ci dundam ñeent dindi ci dundam juróom may kenn dindi ci juróom mayat kenn dindi juróom may keneen daal dund 75 ans loolu mas ngeen gis ko def ci àdduna dama leen di laaj rek lii de bu doon beneen xeet a ko def ñun ñi balaa ñu jot ci kooku danañ daj lu ne moo tax mu daal di dandu fële lazina amano wa amilu salihati tuuba lahum mu moom Touba ba noppi dund lahum 75 la waaye li ci yéeme mooy wax xusnul maab moo ci tegu xusnul maab ku ko moom ci yoonu murid tindóo di mooy xusnul maab sëñ Moodu Moustapha xoolal ni mu tegaloo Touba mu ne wajal ilahi maskani Touba abat mislasmiha bi jaay xayra man abat defal Touba jooju ci suuratu Rahd ci daraje yonent bi mu mel ni turundoom ba ci àjjana ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu tegaloo noonu mu dund lahum 75 ans laam 30 akubér juróom miim 40 de 75 sëñ Touba dund lahum taawam am ab dëkk muy tundoo di mu tudd ko xusnul maab lazina amanu wa amilu salihat Touba lahum wa xusnul maab kooku moom alxuraan wala moomu ko Cheikh Ibra dama doon garmbaasu ci sëriñam bi rek Cheikh Ibra amul lenn loo xam ne mas na koo def ñu xamal ko lu dul liggéeyal sëriñ Touba te moom rek mooy murit bu mas a def loolu maanaam dundam yëpp mos cee def lu dul liggéeyal sëriñ Touba xam nga mës na tawat yónnee ne na ko sëriñ Touba wutal saafara sëñ Mortala Fall moo ca demoon bi sëñ Mortala ñëwee sëriñ bi bëgg koo jox saafara ba mu yàgg ne ko dellu seetal ma ko naka lañ ñëw ci kër gi ne ko moom da def nu doon waaj jox saafara ne nen dellu seet si la
mu ne jox na leen saafara da ngeen ko yëgul ci seen bët yi la ko def gis naa ko. xam nga addiye yi jóge kër sëñ Touba di dem kër Cheikh Ibra gis nga addiye yooyu li ci làqu ci mbóot kenn mënu la ko wax. Baye Cheikh Tall Gallo nee na ma c'est-à-dire mu baax mi daa mës a ñëw kër Cheikh seet si sëñ Modou Moustapha Fall njaarim nee na bi mu agsee sëñ Modou Moustapha Fall tàmbale ren di gàtt yi di ko ganale sëñ Abdou Khadir ne ko dama dul toog dama fi jaaroon rek di la seet mu gunge ko ba sëñ Abdou Khadir dem ba ca gaar ba jëfi Baye Fall laa lay wax de ku defee ne seen jëf ak sa jëf ñoo tolloo juum nga. am na ci ñu sant Mbàkke ñoo xam ne dañ daan jox sëñ Modou Aminta yàlla na yàlla yokk leer dañ ko daan jox addiya te mën nañu wax seen tur mën leen maa leen war a jox ñu ne ko déedéet dañoo bëgg sëriñ Touba nangul nu te xamuñu ndax buñ ko joxee sunu addiya dana ko nangu ñu bëgg ko dugal ci addiya Cheikh Ibrahima yi nga xam ne lu mu ko jox mu nangu ko sëñ Touba du delloo addiya Cheikh Ibrahima lenn ni Cheikh Ibrahima sëñ Touba du ko delloo. sëñ Modou Moustapha Fall gunge ko jox ko addiya ba sëñ Abdou Khadir dugg ci saxaar gi mu dëpp ne leen togg leen rek nit ñi ne yow yaa ngi doon gane la gan mu dem lii lépp nga nar koo togg ñuy togg ba togg yi àgg sëñ Modou Moustapha Fall ne yenu leen togg yi ñu yenu togg yi mu jëm gaar ba ñu ne waaw lii moom mooy lan kii de xanaa dem na bu yàgg ñu ñëw fekk saxaar gi demagul ñu ne dafa paanoon dañ koy defar sëñ Modou Moustapha Fall dugg ci biir saxaar gi wàcc ñi ci saxaar gi yëpp moo ëppoon fulla ci àdduna nag wàcc ñi ci saxaar gi yëpp ñu wàcc mun la may leen ma tuuti lal saxaar gi lal andim raxasu jox sëñ Abdou Khadir ne ko jëf du jóge ci ñun mu jëm ci yéen te du àgg sëñ Abdou Khadir xéewlu ba noppi saxaar gi sifle mu dindi bagage yëpp nit ña dugg saxaar gi sifle dem moo tax ku yebul léeg-léeg di buruxal sa jëf ci jëfi Cheikh Ibra baax na de moom laay faral di wax yor franc CFA ñëw ca bourse bi ca New York naan leen CFA laa yor dañ na naan sëñ bi yow lii da nga koy wecceeku ju dollar loolu mooy jëfi Cheikh Ibra mooy dollar da nga koy wecceeku dollar bu ko defee nga mën a wax ak gaa yi te pourtant boo demee seen dëkk boo ko jëfandikoo ñu nangu ko jëf jooju ba léegi nag noonu lay demee noonu la mooy jëf jii ñuy waaj a yëkkati di ko yót sëñ Cheikh Jëmb képp ku ci sa dërëm dem ni ko sëñ Saliou Samb doon waxee tàbbal nga ko ci loo xam ne Serigne Touba nangu na ko bu wér te amul delloo waaw Cheikh Ibra lu mu jox Serigne Touba nangu ko. sëñ bi waaye sëñ bi mu ngi ca mel ni baaxal Xaadim mu ne dafa bokk ci kéemaani Serigne Touba yi nga xam ne kenn mënu ko wàññi Cheikh Ibra Fall ñu ne ko waaw Cheikh Ibra Fall mooy kan mu ne allazi yaxumu bi xidmati cheikh wa xidmatil muslimin nañ déglu bu baax sëñ daam li muy wax ne Cheikh Ibra Fall taxawaayam yëpp liggéeyal Serigne Touba képp la nañ taxaw foofu tuuti tawat jooju ba mu dalee Cheikh Ibra Serigne Touba da caa wax ju yërëmtu wax ju doy waar dafa ne Ibra Fall de la dale ca weewu karawu boppam ba ca weewu tànkam ba loo cay metti maa tax liggéeyal ma rek a tax lu ko dal maat ko teg kooku am na garantie ci sëriñ bi bu wér wane ne moom mës a génn sëriñ bi dégg nga ni ko sëñ Moussa Ka wax ne ko daaw a juyoog ndigal ba ko defee
sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ne Cheikh Ibra dafa taxawoon di liggéeyal jullit ñi di liggéeyal Sëriñ Tuuba wa yastamiu alayhi abna al umara wa banatuhum ad duafa buur yu jëkk yi ceddo yi ngeen may ñu rek tey dégloo mën ngeen a kii ndànk rek buur yu jëkk yi ak ceddo yi bi làmbi bi seen nguur tasee sëñ Ndaam Abdourahmane Lo nee na amatuñ fuñ jëm ndax lañ doon def sëriñ ci démb moo tax mënuñoo dem ci sëriñ si dégg lu baax wax Cheikh Ibrahima moom bari na solution yu am ci lislaam moo ko ci andi bu dul woon moom ceddu yi de duñ bokk ci lislaam ba tey mënatuñoo dem ca sëriñ sa te buñ waxoon histoire sëriñ ak ceddo fii rek lu yéeme la nag ci Sénégal xam nga ne ab sëriñ ceddo daana ko woo dugguloo ko xalwa sëriñ ba dugg xalwa ba noppi ceddo ba gis lam ko doon defal mu wóor ko ne ñaan gi nangu na mu fay ko alal ju bari fay koy jaam jox koy nag jox koy fas sëriñ ba jiital ko di dem mu yebal ñu ñeme yàlla ñu yor seeni jaasi ne leen dogale leen ko ci dëkk sàngam na génn fii yëpp nag rey ko delloo seen ma yëpp ceddoo ayoon ci sëriñ ceddo xam naa nag am na lu ma sëñ Assane waxoon ci ceddo ak sëriñ ak yooyu waaye naa du ma ko wax sëñ Assane mais moo ma ko wax kat loolu moom duma ci àgg dégg nga noonu lañ daan def dab leen rendi leen nanguwaat ko delloosi loolu lañ fi nekk woon ak ceddo yi moo tax sëriñ ceddo yi bi seen nguur tasee tubaab yi dàq seen nguur ndax am na ko mës a laaj sëñ Tuubaa ne ko sa digganteeg tubaab bi nuñ ko mën a misaale sëñ Tuubaa ne ko damaa fekk ci toolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay golo yu yàq te samay mbokk lañ te mënuma leen a dàq ma ñaan yàlla ne ko génneel ma golo yi tool bi yàlla moom moo gën a xeriñ ñëpp mu àndil ma xaj mooy tubaab bi lay xam ndax nee na golo yi mën a lu ma leen dara te dañuy yàq rek te nee na xaja ay ci ñoom ne suñu borom ma ñaan ko mu àndil ma xaj yàlla moo def ci xariñam àndil ma xaj nee na xaj bi dàq golo yëpp ba ñu génn muy yenn yi mu dàq leen yenn yi mu rey leen xam nga noonu la demee ah nee na nag ma ne ko nag yow nag danoo ñaanoon ba nga ñëw fi rek léegi awal ma tool bi mu ne ma déet du ma génn ma ne ko kon maag yow la neen lii moo ma booleeg nasaraan mais moom dañ ko andi woon rek ngir mu génn leen tool bi mu ne moom dafay dëkk moo tax ceddo yooyu nag boo gisee tey jii ñu féex ci lislaam Cheikh Ibrahima ndax dañu xam ne ci moom rek la ñu mën a boot ñu daw boot ci moom moo tax sëñ ba si sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ne nag li ma jaaxal nag mooy lii ma lay bëgg a wax ni ko Cheikh Ibrahima ne ay nit ñoo xam ne xamuñ ci yàlla dara mosu ñoo jaamu seen borom ci seen bakken lañu mës a ne di def lu leen neex nee na ay nit yoo xam ne dañoo ñëwoon jox ko seen bopp ne ko yàlla képp lu ñu bëgg ñu sell nee na sëñ Ndaam nee na loolu moo ma jaaxal ci Cheikh nan la mën a dajale ku takk rib ak ku set wecc fexe ba ñu bokk benn bëgg mooy talabul ridallaahi wa rasulihi nee na ñooñu ñëpp mu fexe ba ñu bokk génn bëgg mu yóbbu leen ci yàlla ñoom ñëpp ba ñu bokk am ngërëmal suñu borom moo tax sëñ Sàmm Jaara ne ko wa baabu baytika mag soo xam ne xaasidihi te buy xaraf daal di bég yaaram bi naam faal yow doo tëju kenn bañoo kenn daqoo kenn bu fi newuloon ñu xam waaye koo gis il est sélectif day wax ku melul nangam du ànd ak man di dégg ngeen ko Cheikh Ibrahima nu nit mën a mel waxuñu ne ku mel ku ànd ak moom loola neex mel waxuma loolu de daa laajub dégg na dama ne nu nit mën a mel mën na laa fóot ba nga set delloo la yàlla loolu laa waaw du bañul kenn du dàq kenn te it
Cheikh Ibra amoon na mag ñoo xam ne ñii wóor na yàlla doomam yi sax ëpp nañoo àgg di tudd sëñ Abdou Sakour Fall di tudd Cheikh Sérif Assane Fall di tudd sëñ Modou Mbend Fall ñooñu seeni wilaaya ëpp na nit ñi waxuma Cheikh Ibra Cheikh Ibra am na ñoom defaroon ñoo xam ne ñooñu rek xajuñu ci ñi ñuy tudde ay borom jamono. am na ku ñu daan wax sëñ Matar Lo sëñ Matar Lo taalibeb Cheikh Ibra la woon xam nga nu mu daan def foo ko mas a fekk sëñ Cheikh Fall Baye góor ma ko nettali foo ko mas a fekk day ngemb ba noppi sol yërim di dox xam nga mag mu sa ngi toogoon fii nga defe ne caaya la sol nga jékki-jékki gis ne ndeke daa ngemb xam nga lu garaawa nga da daan ngemb sëñ bi nee na ma gis naa ku yéeme ba tey waaye kooku jaaxal na ma moom da daan ngemb Cheikh Ibra Fall ne ko Matar Lo da nga defee li ngay def xaw ma ko ngemb lii ngay ngemb ci biir loo ci jublu mu ne ko ku defe ne moroomam nga rek ma tër ko ci suuf loolu rek laay xaar mu ne ko moo tax ngay ngemb mu ne ko waaw mu ne ko nooy daane mbër yi mu ne ko mbër mu ma gis baa rek laa lay jaay wax na ko mbër ba tàyyi nag aha baa la lay jaay baa xam nga ku mas a gis nu mu lay def matoon na 2 mètres ak lu teg yor kattan goo xam ne noonu la amee baatin maam Saliou Fall rek moo daan def lenn ci Sénégal weeru mu xaram teru mu jël carnet teg ko ci digg Daaru Xafoor lii ma lay wax nii demal ba Daaru Xafoor nga laaj ko teg carnetam ci digg Daaru Xafoor ne lii xew ba déwén laa ciy bind jox leen ko te dara mënu koo dindi maam Saliou Fall rek Cheikh Ibra Fall moo ko daan def fii ci Daaru Xafoor dama laajte ko ñuy wax mu ne weer sàngam nangam dana am weer sàngam nangam dana am weer sàngam nangam dana am ba ñu àgg ca tamxarit ja ca des mu ne ubbi leen carnet saa bu ñu xëyee rek ne ko ah moom de Fall am na nangam nga waxoon mu ne balaa jant bi soo ngeen xam man li may xam du toxu magi Cheikh Ibra yi rek doyoon nañu sëkk waxtaan waaw Baye Moustapha Fall guy ngéen sëñ bi xam na ko Cheikh Ibra ko yar waaw daf daan wax naan damaa toog dégg mu ne Cheikh Ibra dégg alxuraan ne Cheikh Ibra mas na ko ne ah Moustapha Fall guy ngéen ngërëmal yàlla ak yërmande yàlla xam ngeen nga ko mu ne ko ah déedéet Fall mu ne ko du benn de yàlla daf ne jaamu leen ma yërëm leen wala ngeen liggéeyal ma gërëm leen Cheikh Ibra ko wax ne ko yërmande yàlla nag li muy yaatu mënoo caa defal kenn dara dalay yërëm rek yow lijjanti la waaye ngërëmal yàlla nag suñ borom dalay wax lijjantil gaañu ne ko moo tax ma andil leen lu leen di tax am ngërëmal yàlla mooy liggéeyal sëñ Bamba waaw radiyallahu anhum wa radu anhu loolu rek ci alxuraan loolu rek ngay dégg ngërëmal yàlla rek ngay dégg naan yàlla ne gërëm naa leen gërëm nañ ma waaye alxuraan ba mu daj amul yërëm naa leen yërëm nañ ma yàlla lu muy soxla yërëm wala radiyallahu anhum wa radu anhu zalika liman xashiya rabbahu kon lii ñu Cheikh Ibra sóob jaamu yàlla kenn neewul kenn du ko def jaamu yàlla lañ ñu sant dafa war a leer nag waaye dañ lay wax ne la liggéeyal yàlla gën mu ëpp doole waaw aha waaw kay dégg nga loolu waaw kay mu ngoog waaw Cheikh Ibra ne kon yàlla nee na liggéeyal leen ma yërëm leen jaamu leen ma yërëm leen wala ngeen liggéeyal ma gërëm leen Cheikh Ibra la sax la ñu war a laaj alxuraan ndax gis nga ñii di firi alxuraan dégguñu ko man sëñ Cheikh Fall Baye góor mus na ma laaj ne ma zalika fawzul azim ñaata yàlla ci alxuraan ma ne ko xamuma ko mu ne ma zalika huwa fawzul azim ñaata la ma ne ko xawma ko mu ne ma xanaa yow xamoo dara ma ne ko aman ke dama ko xamul rek mu ne ma ñi ñaa ngi firee salaatu sitta bi mati sitta nu ne te loolu la waaw salaatu sitta ci lay amee zalika fawzul azim
bi mat yi sitta ci lay amee zalika huwa fawzul azim. Baay Faal yi ci seen bopp alxuraan Sëriñ Tuubaa moo leen koy firil xamoon ngeen loolu ndax kat xam naa ne nag mag ba nga ko ci xott kenn du ko feeñal waaye sànq bi sëñ Mbàkke di tàmbali am na lu mu tàmbali ci waxi sëñ Tuubaa jeexale ko beneen waxam te bokkuñu xasida giñ ne sëñ bi ah te bokkuñu fiñ ne te pièce ba fee la nekk ba koy mottali ci geneen xasida la ko sëñ bi def te moom mii bi mu koy wax fii wax na ko fi te mi ngi nii toog xam na li ma wax sëñ bi nan la demee wala demul noonu waaw kon alxuraan njariñ li ak xasida yi njariñ li ak yàlla ci boppam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seen njariñ yëpp mu ngi ci loxol Seex Ibra te kuy lim nag yooyu di ko wut doo ko ci boole xam nga bàyyi ku ñuy wax piti joxaane ñi ko xam fi bari na dafa tuuti woon ñu koy wax piti pëti la ci waa àll ba jublu mu nekkoon ca wetu saam sëñ bi moo ko xam ah waaw dégg nga sëñ bi nee na piti joxaane mi may tudd dafa newoon sëñ Cheikh Fall sarak ji lay séddoo ci kër Cheikh Ibra piti joxaane moomu kër piti la yoroon dëkk bu ñuy wax kër piti ca wetu saam Fall waaye piti joxaane moomu daa mas a ñëw ci sëñ Cheikh Fall fekk ñu Touba Fall ñun ñëpp ñu toog mu ne ko sëñ Cheikh nag daam lu mu la bëgg a laaj yàgg na ma ak yéen ci àll bi waaye yéen a ngi may bëgg a jaaxal sëñ Cheikh Fall ne ko lu mu doon mu ne ko man damaa gis li julli di def ci nit yëpp mu ngi ci yéen te du ngeen julli wax ma lu tax daan ne ko waxuma dara seen jëy yi di nes na si ku leen gis seen jëy yi di melax rek sëñ bi ne ko laaj ko gaa yi man de loolu xawma ci dara mu ne ko xam nga ci dara ndax yaa leen raw ñi gën a sell ci bindeef mën naa ci àndi kenn rek sëñ Modou Aminta Fall ñun de waxuma Cheikh Ibra waxuma ay doomam waaye lambi lislaam buñ doon bàkkoo ku ci gën a sell te ba mu gënee jamono ba génn àdduna musta def lu naqari yàlla ñun Baay Faal yi sëñ Modou Aminta rek la ñuy demee buñ ko taxawalee ci làmb ji kenn du yëngu maa la wax lii de ñeewuñu kenn ci moom ci sell ak jub ak wax lu baax ak def lu baax ak sax ci taalibe ba jóge fi te surtout Cheikh Ibra dëgg la wala du dëgg ah lu muy defee lu muy waxee astaghfirullah mosu koo def waaw sëñ Modou Aminta lu muy waxee astaghfirullah mosu koo def te sëñ Modou Moustapha Fall mi wuy juróom ci la ko jële ndax sëñ Fallu nee na sëñ Modou Moustapha Fall am na ngërëmal yàlla bi mu nelawee la ko wax am ngërëmal yonent bi am ngërëmal Sëriñ Touba am ngërëmal Cheikh Moustapha am sama ngërëm te ñi mu àndaloon kenn jéppiwu ko ci sëñ Fallou nee na juróom-ñaar cërëm yu mosu ca mooy yàlla te Cheikh Ibra ko waxoon nee na dana gani jamono ba jóge fi du mooy yàlla mu ko bind te mooy kat